assalamualaikum bokki tay la alkhamis ñent fan ci wéru rakati gamu ci atum jindi ak ñent témir ak ñen fuk ak ñett ci gadda yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam depo juroom ñent fan ci wéru décembre ci atum ñaari jindi ak nit ak ben ñent fan bokul ci limi fatte lim bu rafet la kon tay ci alkhamis je rafet na ci lepp li ñu ci gëna tamu moy ku ca dalo ñaanu bis bi yow yalla yalla na nga nu fat ci ak julit yalla na nga nu dundal ci ak julit yalla na nga nu yegal ci way baxña yalla bul nu gatchal yalla bul nu fitnal allahumma tawaffana muslimina wa ahyina muslimina wa alhiqna bis salihin ghayra ghazaya wala maftunin hadithu bisbi yonnati sallallahu alayhi wa sallam nena ku bayyi sol yere bu am valeur ngir toroxul yalla te fek man nako am yalla dina ko wo bis penc ba ci kanam bu binde fi tanalo ko ko dajul ngam luko sok mu sol ko hadith bi at-tirmidhi moko netali qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man taraka al-libasa tawadu'an lillah wa huwa yaqdiru alayhi da'ahu Allah yawm al-qiyamah ala ru'usi al-khalaiq hatta yughayyirahu min ayyi hulal al-iman sha'a yalbasuha rawahu at-tirmidhi waqtu julli suba waqtam dana tabbi jurom ben waqtu tegal ñaari simili tisbar ben waqtu tegal ñaar fukki simili ak jurom takusan ñent waqtu tegal ñaar fukki simili ak jurom timis jurom ben waqtu tegal ñent fukki simili ak ben ge jurom ñaar waqtu tegal jurom fukki simili ak ñaar lolou moy waxtu julli ci Touba ak liko wër bu fekke ne ko Touba soko fete penku ñaar fuk ak juroom ñaari kilometer juna wañil ben simili soko fete soko ñaar fuk ak juroom ñaari kilometer juna yokal ben simili soko fete gannar wala salum temeri kilometer juna yokal ben simili jante bi dana fenk juroom ñaari waxtu wu tegal fuk simili ak juroom ñaar diso juroom ben waxtu tegal fanweri simili ak juroom ñaar yalla nañu yalla nangul te nangul